macha allah tey ñu gis la ci dëj bi nga xamante ne mën nañu wax dëju national la nga am relation fort ak ki nga xamante ne nii mooy doomam di taawam muy Youssou Ndour lan nga ñu mën a wax tey ci li nga xamante ne mooy dëj bi ci Youssou Ndour wala aussi ki nga xamante ne moo fi wàññeeku di Alaaji Iliman Ndour. macha allah ñu leen di jaale bu baax di jaale mboolem jullit yi di jaale Sénégal ndax ki fi bàyyeeku di góor gi Iliman Ndour di bàyyi Youssou Ndour kilifa la boo xamante ne ñun suñuy nekk xale ñu doy romb à chaque fois mu toog buntu kër gi loolu kilifa bu baax boo koy def mais sama xale di ko romb waxtaan ak ñoom muy boo leen rombee boo leen wàccee jaar nuyu ko ku nekk ci Sénégal nga mos a jaar ci lycée yu nekk ci environnement wala nga nekk université xam nga góor gi Iliman Ndour ndaxte foofu mu daan toog ci buntu place am fa lañ ko daan fekk ñu waxtaan ak ci àdduna ak di yedde ak di dajale mbooloo donc mu jur nag bu baax muy suma càmmoñ bi suma xarit di monsieur le ministre Youssou Ndour di nit ku baax monsieur le ministre Youssou Ndour nag suma diggante ak moom ëpp na diggante jigéen ak càmmoñ parce que nit ku ma bëgg la moom moo bëggal boppam fonk ma yëg ma am fu ma teg Youssou Ndour fu ma mën a nekk ci àdduna rek fekk na ma fa te defe naa ni ñëpp loolu Sénégal yëpp xam nañ ko donc ay rakam fonkee ma noonu muy ab yi muy ngóone ñoom ñëpp amul biraan doomam en plus xam nga léegi daf ma seen ci wetu papaam rek jóg taxaw xam nga parce que ñoom noonu lañ ma fonkee ko moo tax naqar bi maax ñoo ma ko bokk maax Sénégal yëpp ko bokk c'est que dafa il fallait nga ñëw rek fallait ko sigil ndigaale mais man sax mën nañ ma ko jaar ndax góor gi Iliman Ndour national moo fi jur doom joo xamante ni fa tabaarakalla yóbbu na deru Sénégal nekk ci àdduna bi ci lu rafet représenté na Sénégal nekk ci lu rafet ba rakkam yi tey di ko topp ba nekk ay icône international donc jàpp naa ni bu amee xew-xewu naqar bu toll nii ñëpp ko fi war a teel man nag dëkk gis ngeen ma damay ñëw jaale rek génn dem ma toog ci sama discours bi ma présentation parce que loolu la yàlla wax sama papa loolu la ma jàngal moo tax loolu laay def su ma gisee ki may jaale ba ni ko si jaale bu ma boolee dëgg ak dara man loolu rek la. merci beaucoup. dafa am lu ñu jàngee ne moom mosut a bàyyi cosaan ay doomam tamit yar na leen ci ñu xam ñoom ñoom xam fu ñu jógee bu ñu génnee àdduna tey ak lu ñuy am ci ay kër lu ñu am dañ ko delloo fi mu jógee su njëkk jàng mooy nit ki ko mën ci doon say doom loo boo leen yow dañu xam seen bopp ba ñu xam yaay kat xamuñu seen cosaan dañu ñuy leen kon tey moom fexe na ba njabootam dégg fexe na ba njabootam kenn mosu leen dégg ñu ñoom ci seen bopp di sant Ndour kenn mosu leen dégg ñu kuroo ñi ngi jàppante ñi ngi jàppalante loolu moom mooy bëgg sa njaboot teewul taxawu la ci leen di yàgg donc ñun nag suñu waajur la woon suñu wóllëree waajur la woon tax ba tey jii kii di Youssou Ndour doomam bi di nekk seen maanaam mu jël ko bàyyi leen donc ñoo ko wooyee bi mu def na ba sa xarit ba dem ñu koy ñaanal mooy yàlla xaari ko àjjana gone yëpp tamit bàyyi xel ci ne waajur dañ koy wekk waajur dañ koy toppatoo waajur dañ koy sàmm dañ koy aar ndax fukki at yi góor gi mi ngi ci wér-gu yaram kenn yëgu ko ci Sénégal kon njabootam ñoo ko suturaal tey nag lii mu am li ñu koy ñaanal rek mooy yàlla xaari ko àjjana kenn ku ne da nga yar sa doom wala jàngal say doom wala nga téye sa njaboot ndax boo dee lii rek ngay bëgg lii nag kenn du ko jënd kon Iliman Ndour tey Sénégal yàlla ñu ko njabootam dellu ñu ko ñu ne wóor la leen dox si parce que suñu waajur bu ñu génnee àdduna aussi ñu fi def na ma jaale suuma la man maa jëjëf sama bopp ndax man maa ñàkk kon loolu moom moo tax ñu ñëwaat tey incha allah jërëjëf.
ma ne bëgg nit lan lay jëriñ natt yàlla la am ci moom te gis nga gise bi sax bariwul te bu ngoog loo waxal Grabus, ñu ngi ziar. Ok, grand, merci. Sama copain. Naka mbiri? Affaire. Ah, d'accord. Merci.